salaam waaw borom bu dee awa merci jërëjëf jërëjëf doy na demal toog bu ñaaw del teel a ñëw aywa yóbbu la Ada Fass yóbbu na Ada Fass Ada demal waaw am nga 50 000 bàyyi kaay perte nga waaw maye nañ la sens dematal perte nga 50 000 non dañuy fo dañuy fo kay Ada fi mu sa place Ada ñëw Ada kay taxaw ni li ay caaxaan kese la ñëwal nii kay sa place Allah yaa ngi ayo kon ginnaaw ma sant yàlla di julli si yonent bi di sant sama ñaanal waajur bu baax a baax di leen jégal si tardement bi nag xam nga nekk suñu coobare bu baax a baax wut a Bamba xam nga nag daa boobu doon xaar ko waaw moo yoon oto yi te ñu mënu ñëw dawal fekk mu ñëw xam nga indi ñëw mais buñ mënoon dawal moom naaj dañuy teel a ñëw mais ñu ngi si jégal bu baax a baax ok kii di tap rek foog du lay lokkati pour ngay ñëw di signature waaw mais loo mënti taw ci àdduna barki sëñ naa ma xam bés ba na nga dëggal sa bopp li ngay wax yëpp maa ngi koy dégg da nga jàppee sa bopp star ro dara
day jàpp moom champion. kii du dara say moromu mbër fi nekk say naataangoo say nawle ñu invité la 16h nga ñëw ba ay 18h di fi toog ñun ñu dëkk maintenant sax xanaa ñoo la gën a sori foofu te ñëw nañ toog fii comprendre nga cër dafa baax si waaw dafa baax si ci nit waaw na jox nit ñi cër waaw. waaw noonu demee nangu naa loolu la koy may garaawul ko waa nga xam nga mënu see wax waa ndax ma tardé maa jégalu bu baax a baax a baax wala suñ bambaax du sax. mais le 25 amul tardé. non le 25 nees na lépp naa lu fay teel maa ko fay def incha allah waaw. non may bëre may xeex ba lépp xale ngay def. kii du xale waaye waaw kii toolam ah ba gisoo ko nu mel nii. 950 ans la am mais bu bés ba na nga dëggal sa bopp loolu kese laa la ñaan man kii du ma wax moo ju bëri xamul tax du ma wax moo ju bëri waaw moom du jàmbaar quoi comprendre nga moom waaw jaar jàll la ma yore bor rek comprendre nga waaw bu jeexee man la su ma jeex na su ma ko jàppee dama koy duma dama koy daan na dëggal boppam rek. waa Lamine jabar ji nii kii nii yow boo demee doo jàmbaar maanaam loolu la maanaam li nga añee moo neex waa boo dof dofloo dama lay dóor bu nga tëdd sa bopp lépp xale kay def bi yow moo ko jëmm nga baabaa bi xam nga laa bëgg nga di ngay jéem a jël say morom ko waa troisième âge yi ay ñoom yaa ma gën a xam nga ñu jub la mais nga bàyyi bu dee xale boo yaakaar ni fii maanaam day yomb yaay nax sa boobu rek dina la dóor ba nga tëdd sa bopp yow booy kanaara nga. waaw naa doon ganaar xam nga yow mais damay ñuus li mu métti damay ñuus waaw dégg nga xam nga la moo métti sus méttiw la keroog dañoo daje waaw doo ma dimbale keroog dañoo daje signature bi comprendre nga mu ngi tëgg a wëndeel arène nationale bi la wër rek maa moom ñoo ko benn ruq bu ñu war a dugg mu tëgg a wëndeel ay jàmbaar bi wa kii bu ko ay tàkku ay semence ay semence du ma sa booy soo bëggee sa booy da koy ut man du ma sa booy daa dégg tapet bu suba di nga xam ne moom tapet laa xam ñeme naa yow ñeme woo slip yo ñeme woo nga dëggal sa bopp taxawal nga dëggal sa bopp taxawee bu bës ba dinaa Muhammad bu bës ba la kii bu xeex kii ñëkk booy ñi ni wax fi nekk mais kenn sañul maanaam abi taxaw nga tax naa nga xeex ak man wallahi xati booy booy bu ma merloo waaye booy man laa la doo ko doon bu ma merloo laa la wax bu ma merloo laa la wax du la laal yow naa laal ma xool bàyyi jigéen la ak góor laal ma de damay kanaara boo ci alxuraan boobu yow ma laalee ma def la du la laal booy fédération fii laa lay def jigéen fédération amul baale du la laal fédération boobu laa la wax kanaara laal dox li nga am si combat wax bu bëri liggéey la xam laa bëgg nga dem ñewalu met lam liggéey laa la bëgg dama entraîné xool leneen suuf rek laay naan déterminé la di ko lu ma entraîné lamb ji buuma boobu lamb yi ñoo ne ko entraîné lu am leex sëñ bi dama nga entraîné maa ji man naka sa lay met boo dugg sama gaale nga xam neex mooy loolu la yow sa gaale sam gaale ñëppay ponkal wallahi azim kilo lu gën a dox ñu kii maa gën a baax yàq aller ak retour mais man maa soxlawul volume ci lamb ji dégg nga utul doole waa Kayar ñëpp fi ma nekkoon di entraîné maa la ñu bëgg ñoom ñëpp Lamine xam laa bëgg nga taxaw ne bu taxaw ne ñu wax ñu ma wax gaay ak lépp moo gën sa yi ngay def fi dañ fay wane pour bëre kenn moo def ngir bandi yaa ngi dégg yow yoo ngay teg noonu ko da nga yemale bi Grand Dakar man yow lamb moo ñu boole nañ dund lamb ak lépp mais bu dee ay leneen ak leneen wuy ma naka yemal sa koñ ko waa moo gën xam nga ñun topp ñu loolu ñu bu doon loolu maanaam lamb duñu am merci woote waaw damay jàllale benn lii quoi comprendre nga man Lamine du ma bandi comprendre nga si famille bu baax laa bokk si yaay bu baax laa am comprendre nga waaw man du ma bandi comprendre nga jëfewu ma ko doxewu ma ko waaw mais loolu laa la ba ma si ñoddee da ngay saaga waaw baalu bu ñu génn ci biti nga saaga ma woote bu ñu génnee nga saaga ma xam nga yow yëfu jigéen ngay def keroog bu ñu dajee maa yow barki alxuraanu karim soo ko defoon li ma lekk la billaahi wallaahi wa taalaahi mais yëfu wóor rek ngay def da ngay monte fit bu ñu génnee nga saaga ma nga xool nga di nga ñibbi laa la wax bu ñu génnee rek taxawal nga saaga ma waaw wooteel maa ngi fii taxaw billaahi wooteel bul wooteel kenn Lamine door laa amee waa Ndakaaru na ñëpp génn ñëw jàpp ci bu bës nga taxaw nga dëggal sa bopp Lamine kii mënul meer da ngay jéem a doon sportif yow si jëm bopp bu jour ba li nga def nii nga ko gën a def naa la noox naa la daan la mënati dara
naa la nooku naa la daan. waaw wooteel. yaa ngi dégg dama lay nooku ba nga duul daan la. booy wooteel. wooteel toogal garaawul toogal. maman maa ma. wooteel. oui ma li ma liggéey. kii waa CNG ne ne. waaw maa ngi jégalu. ah. maa ngi jégalu. éliminé nañ ko. waa CNG éliminé nañ ko kon dugalal ma Jona bi. Jona bi waxuma ndànk Jona bi laa wax. aywa Jona bi. mais dafa ndànk.